الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسلي له بأسماء ذوي التفضل. فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب. واقبل به نصمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني رجيما. وكن بموسى وبجاه عيسى واخيني دنيا. ak mbokk yi di ay mbokki deret di ay mbokki diine bi ci gën a ràññiku ci bokk googu di njoosi nga xam ni lu bari ci yoon wi dajee nañ fa ñu gën ca miine ca tàmbali ba Ceerno Farimata ak Ahmadu Farimata waaye defe naa ba nga doon dem Daaru Alimul Xabir ca sëñ Daam Abdourahmaan ak ñu bari ci yoon wi rek dajeewaat ci diggante yu bari ñoo ànd tey nii ak seen mbokk seenub loxo seen bunt yàlla mooy def ci askan jëmm yu mel noonu Alaaji Umar Seck daaw bi ñuy waajal tudde Sëriñ Sohaybu bisub alxuraan booba tam yayoo ko lool bi mu àndeek Abdullahi Ja ak ñañ àndal ñu ñëw fii daa mel ne moom bam daana la gis ndax réew mi ku fi nekk dana la gis dana la dégg waaye jataay nag day mel ne booba ngeen ko jëkk am ca lay yëgee cofeel mu mel ne bët day gisee ba mu la ne sab tijaan la nga sijaada bañ doon jullee nga yëkkati ko jox ko ne ko maa ko dëgërale wëllëre gi xam naa jàppoon na ne nag yitte yi dana tax loola dootoo ko teew lu tax mu naan ma léegi nee ko neewoon naa ko tijaan la ma ne kero ba ma ko waxee ne ko sa tijaan ba la ne ma sëñ ba Sekk kon wëllërew diine woowu mu jàpp tam ànd ak bokk dara du tax mu fakk ko mu am nag bis boo xam ne yëngutu yi muy def ci lislaam ndax ni ma junj léegi ne yàlla daf koo def buntu ca fam ne daanaka mbooloo yu mag yi ma fi xam te ñu yëngutu ci lislaam ko defee xëy na waxal la délégation bi ak bis ba nam ko bëggee moo koy gën a mën ñun Hamzatu Wasat rek lañ ci woon te sawar ci lool ndax lu jëm si ci yow dañ cee sawar moom it lu mu sakku woon ci ñun feneen it xam nañ taxawaayam waar yu ñoo ciy ànd ci diine ji ci lépp sëriñ Omar bismillah. wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa alihi wa sahabati ajmain samahata cheikh sëriñ bi ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay ziyaara di jël nuyoo sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke ab nuyoo sëriñ cheikh say Mbàkke alxalifa ak nuyoo ahlul Mbàkki yépp mën naa wax sax nuyoo diine ji yépp di ko teg sa loxo mu jàll ba fu mu war a jàll ndax yàlla bind na la def la ci xolu askan wi ak doomu soxna yi ak teg la ci martaba boo xam ne lu ñu joxe ci diine di ko wax buñ ko tegee ci sa loxo mu yegg di sant nag Sidi Xaadi Jaxate mii nga xam ne nekk na Hamzatul Wasl fii ma baynana di ñaan yàlla li muy sonn ci rabita bi di ko sonn ci ittihaad bi di ko sonn ci kër Serigne Touba yàlla yàlla fay ko ko yàlla na ko ak bokk fay ni ma ko waxee nag dañu dëkkmal bis boo xam ne multaqal islaami la sanawi li zikral habibil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bis la boo xam ne ñi ngi ko amee ndigal ci xadratul malikiya sos ko ca ndakaaru fa lañ ko lancé def ko ca juróom-benni at mujj gi magi jolof yi biñ gisee dimension bis bi ni mu toll
ñu ne bis bi daal nañu fexe rek ba bëreeg Alaaji Omar ba delloo ko Jolof yàlla def nag bis bi ñu indi ko Jolof bis boobu nag ci lañ bëgg a waxtaan ak yow waaye bis bi dafa am boroom ndax ci loxo Serigne Maodo Sy la ko Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Ba ak xalif général de Tijane ak askan wi yëpp yàlla dogal na bi ñu déparé moom lañ njëkk a toog ak ci néeg déyante li nga xam ne moom lañ bëgg a def fekk am na lu ñuy wax comité scientifique ak comité d'organisation bi nga xam ne ñoo taawu liggéey bi ñu toogee di jàngat mbir mi ñu ne dimension bi ñu bëgg bis bi mel ko ren dañuy ñaan Cheikh Abdou Samad Mbacké nekk al mad'uwi sharafi kenn lay doon benn nit ci at du nekk ñaari nit mukk waaye bi ñu ko jàngatee ñu ne shakhsiya bi yow rek la mën a doon jekk nuroog li mu war a doon li mu war a doon yàlla bi ñu yàlla dogalee maa ngi ñëw ci laay ñëw noonu yàlla def ñu toog ak Serigne Maodo Sy nga xam ne moo teg pose première pierre ba pour ñu liggéey complexe bi yàlla dogal na jumaa ja moom pare na ba julli nañ ko waaye daara ja lañ bëgg sumb ak la aju ca daara ja biñ ci waxtaanee ak moom tudd sa tur keroog ci lañ waxtaan ba lañ war a wax ci programme waxuñu ko mu ne sama rakk la mutamayiz bil juudi wal karam wa innahu min as-saalihin Omar ku leen xel mii ku leen xelal lii dal li wax rakkam Serigne Mansour Sy ne bis ba nañ ca daan demee comme am na boroom nañ ko xalaataat loolu maa ngi la koy firndeel di la jottali nuyoom ak yu bënteem di la joxe nuyoo Serigne Diosi Serigne Njoogu Seck mi nga xam ne mooy xalifa Maulana Cheikh Alhaji Youssoufa Seck Diosi comme ni ko Seqaa di waxee mooy dëkk bi boole Tiwaawoon ak Touba ndax maam Mahram bi mu fi jëlee sunu maam Farimata Seck moo am Ahmadou Farimata Mati Diosi maam Ousmane Sy maam Alhaji Malick Sy moo tax fa tabarkal Alhaji Abdou bi mu ñëwee fii mu ne yéen maa ngi bokk ak yéen ci dëkk bu ñuy wax Diosi ci Jolof mag ñooñu nag Serigne Mbaye Seck ngi nii Serigne Mor Seck xam naa dafa naaj te délégation bi su ma ko toppee di ko lim du fi xaj Serigne Mamour Seck a ngi fi Serigne Mouhamadan Seck ak bokk yi ñu ànd ak jigéen ñi nga gis tey ñenn ñi ngi ci dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kuréel gi ñenn ñi nekk ci kuréel gi ñuy wax Safa ak Marwa ak ndeyu daara yi fu ne pàcc nit jóge na fa pour ñëw seereel na la ne bis bi ñu bëgg a dëgmal di la ko tuddee di ko teg sa loxo noonu la bis bi tolloo bis bi nag ni ko Seydi Xaadi waxee li tax ñu tànn la yàlla moo la tànn ba pare waaw ndax yàlla ku mu tànn sooy tànn jëm ci moom day yomb ci yow am na ci loo xam ne xadis du ñuy wax ne xadis muttafaq alayhi yàlla dafa dogal ci doomu aadama yi dafa am ñoo xam muttafaqun alayhi yow yàlla moo dogal yow muttafaqun alayhi nga waaw yàlla moo def it mutawaatir nga amul sikki sàkka li yàlla defoon ci sa wiijur Maolana Cheikh Chouaïbou Mbacké def ko sa papa Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh nga xam ne amul looy teg ci turam lu dul ndànk lu baax loolu la yàlla defal Mbacké li ngay défendre l'islam bi buñ jamee daara ni ngay taxawee ba noccul ko dégam taxaw défendre ko ba daara siggi ci état bi ci ONG yi ak ci lépp lu mën di doon nekk bàyyu daara nekk sëriñ daara yow rek la yàlla def tey fii tey ñu nekk tey ngay def tey lu toll noonu ñu ñëpp ñu di ko gis moo tax bu daara amee bis bu ñu toll Mbacké dañuy ñëw sàkku ci sa jëmm ji nga ñëw taaral tant boobu nga xam ne rasulullahi moo ko moom daara moo ko moom ndax mu mel na mu war a mel beneen bi ñu ñaan la nga ñaan ci boo ci ñaanee mu am barke ndax magi Jolof yi ak magi Tiwaawan ak magi dëkk bi am nañ ci ñun yaakaar ñu teg pose première pierre complexe ba te defaguñ ci dara lu dul jumaa ja rek moo jot a taxaw te bëgg nañ lépp taxaw nga ñaan ci yàlla liggéey boobu yàlla yombalal ko Mbacké te barkeel ko sëriñ bi damay bañ a guddal samay soxna it tabarkallahu duma leen fàtte kii mooy soxna Ami Ñang
moo nekk ci daara ndax su ma ko fàttee su ma demee mën naa xaw a xorom añ bi di jàmbaar ci daara ja kay di sa doom soxna Basine Mbeng moo yore commission sociale ci rabita bi moo ko ci yore di jàmbaar moom yore daara ak soxna Seynabou Bey ajaratu Kumba Ñing Ndey Mari Sadio Gànkal ajaratu Seyda Barakatu Badiane Kandi Seck soxna Fandaw Ndiaye ak bokk yëpp ku ma tudd maa ngi ñaan yàlla imam Jibika Serigne Baba Ndiaye yéen ñëpp yàlla tudd leen di la jotti leen nuyoo alhaaji Njaga Ndiaye mi nga xam ne tey ca fële ca muy nga xam ne fa leen daal fare buur ya nga xam te ñoo taawutee yore jolof te mu joxe pàkk bi nga xam ne fa lañ fas yéene defee mbir mi ngi lay jottali nuyoom imam Samba Taalimi bii la jox kàddoom ne ko bu ñëwee mais moom it delloowaat na ma kàddu gi sëriñ Mor it moo war a wax ci Njoosi ak sëriñ Babacar waaye ajjuma dafa xat te yow yaay ñooña ñooy yow jarut ñu lay jottali ci ñoom dara ñu junjul la rek loolu te mbàkke ñaanal la yàlla yal na yàlla yokk saw fan te wéral la aqulu qawli haza wa astaghfirullah alazima li wa lakum wasalaamu aleykum wa rahmatullahi barak xanaa li ma xaw a fàtte rek ñun tijaan yi dañ naan xadara gannaaw tàkkusaan waaye sañu xaar yi fexe na ba xadara nañ léegi fii waaw waaye tey daal moom xadara nañ mbàkke jërëjëf jazakumullahu xayran moom xadara nañ ba pare sëriñ bi nee na mi ngi leen di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu di nuyoo bi nga xam ne moom lañu suñu borom tànnal mi ngi leen di delloo ab nuyoo ci ni mu gën a rafete di sàkku ci yow kenn ku nekk ci mbooloo mi dayoo ba ko yàlla jox nga jotalal ko nuyoo boobu ak siyaar boobu ak cant googu mu bàyyi koo ci moom bàyyi koo ci Serigne Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Souhaïbou waaye bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy alxalifatul am jëm si ci yow waaye xam na ne lu ñëw ci yow it àgg na Njoosi ak ca mag ñi niñ ko waxe woon waaye it àgg na Tiwaawoon ca xalifa ba Seydil Ababacar Sy ak Serigne Maodo nga xam ne man keroog bi ma koy wax sax laa door a xam mbokk gi far bi ma waxee téléphone tama di ko wax nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo di bëgg bu baax ndax Serigne Touba dafay nekkaltoon lu dul lislaam ñoom it ñuy jéem a teg seen tànk foofee di ko xeñtu waxtu wu nekk kon su yàlla defee tawfiix akuk dëppoo gisiinu Serigne Touba woowu te xam ne mooy gisiinu Seydil Hadji Malick mooy gisiinu mag fu mu fi ne muy kenn ku ci nekk fa mu nekk mu nekkal fa lislaam gannaaw bu leen yàlla boolee ak bokk dafa bég ci dégg gi njaboot gi dégg loolu xam na ni booy tudde dajalagoo sooy yaatalit dajalagoo kon bu sa xel agsee ci moom ab tànn akuk rafetal la rawatina nag waxtu wi ñu ko tànne bi dëkk ba yokkoo ci ñaari màndarga yi lislaam yi muy jàkka ak daara loola di tàmbaliwu te war a fés ñu tànn ne ngir mu mel ni mu war a mel nañ ko tudde sëñ Abdou Samad nee na loolu nag moom gën na caa santaat yëg na ne it da ngeen koo sas ci lislaam waaye fas na yéene sas woowa du boy nee na incha allahu taala loola tàmbalee na ci 30 tonnes ak fas ko yéen 30 tonnes ciment ak fas ko yéene ànd ak yéen incha allahu taala di jotal lool ak cant xëy na bala maa àggalee waxam nag loolu la ma ciy teg mooy su la néewut maa koy def li nga fekk mbooloo mu bari jiitu la fi ku ne def lu mel noonu tam bëgg rafetal ba fu ne loxoom ne fa waaye xam naa ne bu ko fekkoon ci féex du ko séddoo waaye it waxut ne foofu lay yem dafa fas yéene tàmbali te ànd koog yéen te bég ca lool te ne sëriñ di la yóbbante ci sëriñ Maodo mbaa mu di la ca yónni sax ne nee ko bi mu ko déggee mbégte mu am mbégte moomee moo gën a soññ tey jii waajtaay wii ndax man mii kat maa am fu ma ko yemale waxoon ko ab lim waaye lam tuddoon sax ëpp buñ ko defoon da ngeen defe ne Jolof ak Tiwaawan lay séentu waaye xam ko ne ginnaaw àjjuma la ñu bari ci ñi bëggoon a àndal xëy na ay imaam lañ ñii dañuy jàpp donte nag sax nag
am nay imaam yu tey jii yu dénkaane jàkk xam nañ ne fii ñëw jar na ko waaw man mii ci laa bokk kon sëriñ bi nee na sant na bu baax a baax a baax a baax rafetlu na jéego yi lool yéen a ngi dundal la mag ña doon dundal te sëriñ Tuubaa waxoon ca waxam juréy ja ci masalikul jinaan fa kullu wirdin yuridul murida li adratillahi wala yaxiida sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaha min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaab fa kulluhum yadu al muridina ila taati rabbil arsi ay suma jala mel ne ba muy daaneel mbokkam ma daf koy feelu Seydil Hajj Malik man lam yu'id bi jumlati sari'a fa inkaaruha ila al ma'lukati dari'a nga xam ne ñoom loolu lañ ràbboon loolu nag moom ngeen di dundal si moom it taxawaay boobu la am waxtu wu nekk mi ngi yërndu lislaam noonu nga ko waxee léegi ci daara xam naa yow moom mag yow xamante nañ xaw ma foo yëre li taxawaay yi muy am waaye loolu moom sawar naa ci ndax Hamzatu Wasila ci digganteem ak daara ak yëngutub lislaam fii ci dëkk bi xet liyaa konub daara tigi moom mi ngi nii bëtam du xonk mukk te taxawut te saa bu taxawee it mu weexaat itte jooju mu itte woo lislaam nag moo tax bu ay mbokki lislaam jógee boo ñëwoon yàgg kenn mu doy su ma ñëwoon wax koy dana ko gëm jàpp ko waaye nii ngeen defee nag yëg na ko sant na ci bu baax bu ñu amoon tey xam naa ne li mu yëg ci cant ba tax mu jàpp ne bu ko waxalee boppam du jub mu di ma ko waxloo yëg-yëg boobu moo am kon lu ngeen gis mu manqué ci wax ji ci man mii la waaye moom lim wóor na ma lim yéene amuñu ibaara yu ko mën a génnee lim yéene ci wax ko ci ak rafetal ci lii ngeen jëf ak yëg ko ibaaraat yi am tuuti na ci génnee ko waaye kon fa jazakumullah anil islaami xayral jasa incha allahu moo cay teewal boppam kon ak mbokk yëpp kon moom loolu bu soobee yàlla jërëjëf incha allah fii ci diggante Touba ak Mbàkke moo fi nekkal njóor si yàlla guddal fanam wéral yaramam Omar mii ñu dolli ko dénk nga làqal ñu ko fa yàq yëggut li mu yéene ci askan wi ak bokk gi lépp suñ borom defal ko ko ci barkeb Seexul Xadim suñ Maamadu nga ñaanal ko mu wér ca yàgg fi moo soxna Kani Sekk mi ndax fi ne ñun moom rek lañ am ci fii ci ñoo xam ne bii njoosi lañ cosaanoo te nag xeebuñu ñu kon nag ñu ngi dolli laa dénk suñ bopp dolli laa dénk Omar di la xamal na yi nag àdduna bépp nag ku di jullit mbaa mu bëgg lu baax mi ngi ñaan nga wér ci yàgg fi lool nag ci gënal sëñ Amadou Mbacké ndax dégg nañ say wax tey lañ mas a toog ak yow nag waaye nag yàlla nga fi yàgg lool ci mucc ci seytaan xanaa ba ngay taseeg jabeel ba woo ci àdduna cofeel moo tax ba ndam la yow ne ñeel dekkal nga xol ya dooni niiw yaa mujj a tex te jëkk a góob mosle nga dékk door a sóob ba xut bu yey walli nga góob yaa sar xaloon sa bu njasiiw zikrul ilaahi nga dëwoo ba jéggi lef ma ca dawoo mbootum yonen mi nga diwoo moo tax ba ruuyi di la biiw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim muy fii ci kër ñang moom mii nag mu nekk ci seere mu nekk koo xam ne lu ëpp juróomi at saa bu ñu fay def gàmm googu dana dagg ay yitteem ñëw fa lépp lu ñu fay def it dana fa ñëw mu nekk ku am ab taxawaay ci wàllu daara am taxawaay ci wàllu dayre yi nga xam ne dañu dox te sëñ Tuubaa dong yitteel leen loolu nag faaw ñu seere ko ci sa kanam ba ca mujj nag muy yow ndax dañoo bokk yu sëñ Tuubaa amuñu lu dul sëriñ Tuubaa gépp kilifa gu fi nekk nag te nekkal fi sëriñ Tuubaa xam fa nga war teg sa tànk di ko fa teg te jëmmi sëriñ Tuubaa tax ñun taalibe yi ñoo ngi lay sant di la bégee ci loolu di la xamal ne li nga ciy def muy dugg ci YouTube dugg ci Facebook dugg ci lu mu mën a doon ak kàddu yi ak lépp lu jug nga wax ca la nga ca war a wax ñoo ngi koy déglu ñoo ngi koy dégg te ñoo ngi la ciy jàpp te di ko seere di la ko seereel tey nag la yàlla dogal ñuy doog a am sunu jataay ak yow waaye nag lu sedd sunu xol la sëñ Tuubaa tax nga di ko def waaye yaa ngi ñu koy defaaleel kon ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaan yarumu dafa kulli daa'i fala tufariq matlaba shifaa'i wa dum alayhi
في المساء والصباح وأخلصا تنا شفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى